Assalamualaikum, assalamualaikum. Sama mbok Senegal na ngeen def. Yenen ci cham. Ma len di ziar yeen ñep, di len di nuyu, di len sante, di len wax vidéo bi yalla na len fekk ci jamm yeen ñep ben ben. D'abord dama am luma naqali trop trop. Senegal ñun 17 millions lay. Xolo boy ñu ngi dem xéxal ñu moy Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané. Ba indil ñu Coupe d'Afrique. Idrissa Gana Gueye taxaw demb di football né du sol maillot goor jigéen yi ngeen top and sam jikko yi ngeen wax té lool ngeen wax Sénégal and sam jikko yi dama bëgg vidéo bi ngeen tass ko bo and sam jikko yi ma xam ndax dinañ manifesté ngir Idrissa Gana Gueye lum leen défal Idrissa Gana Gueye kenn ñëpp xam nañ né Touba mo gëna graw lepp mu taxaw ci digi Touba bi défié le koku mo upp doole and sam jikko yi défié leen né mom du sol maye gor jigen waaw maye borom ñaari tour yi gor jigen lañ ay gor jigen waaw tay yeen sénégalais xexu len tass len ki bi ngeen genn xexal Idrissa Gana Gueye xexal Sadio Mané barki dem Sadio Mané lu mu gagné coupe bi la gagné fi Angleterre digi Angleterre xam nañ né moy capitale gor jigen man ragaluma ma ngi ci digi capitale gor jigen Manchester fi moy capitale gor jigen fi may waxé ni ma ngi Piccadilly fi mën na len ko won ma ngi digi Piccadilly di waxé yeen fi may waxé ni ak Manchester ak fi gor jigen ni nek motul 10 mètres ma ngi jakarlo sen siège faalé wu male mais yeen